mbokk yi ñu dellu si waat ci ñaareelu partie émission bi ànd ci ak kenn koo xam ne defe naa Sénégal yëpp mankondo namoon ko ci télévision bi surtout fii ci Good Morning ndax li juutu loolu ñëwoon na fi ñu waxtaan wu xaw a yaatu ci laal ci secteur bu nekk waaye tey dafa am lool lu sabab waxtaan wi daan ci dellu si ci au fur et à mesure ñuy waxtaan di ngeen mën a xam loolale lan la incha allah dañuy bañ mu nekk waxtaan woo xam ne dañ koy jël rek accentuer ko ci maanaam ñu wekk ko ci benn mbir bu loolu jeexee dootuñ xam lu ñuy waxtaanee te comme client bu extraordinaire la ñu am dañuy xool nan la ñuy defee ci moom ngir mën a am coppet ci bi ñam ci bi bii ne ko rajax ku ci bu ko defee ku nekk mën a kontaan Diène Mac Faye ceddo bu mag bi moom la ñuy woowee ci internet bi ceddo Murid Sadikh mooy suñu gan ci ñaareelu xaaju émission bi il est avec nous ceddo maa ngi lay nuyu di la ziar. Pape Sidi maa ngi lay delloo am nuyoo bu baax te di la ziar. waaw nga indil nu xabaar nag bu xaw a tiis. waaw bàyyi nga yëgal nu ko téléspectateurs yi. waaw danaa am lu nu la yëgal. waaw démb sax ci laay tàmbalee. ndax sëtub sëriñ bi la sunu sëriñ la ñun ñëpp. muy ki ñu gën a xam ci professeur Moustapha Souran. di woy juróom wu jigéen Cheikh Moustapha Al Karim a ko jur. moom it mu noppalu. tey it ñu yëgal ñu ne Baye Ndiaga Diop Baye Fall. wàcc na ab liggéey. di jàmbaaru Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine Cheikh Fall Baye góor yar ko. kon yoonu murit am nañu ay tiis yoo xam ne ñoo ngi jaale murit yëpp. kenn ku nekk ñu ngi ñaan it nga def fatiha ak fukki lixlaas ak benn jagleel leen ko. te ñaan yàlla dolli leen leer ak njëggal. ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaare. ñu ngi lay ziyaar te di la wax ne namm nañ la déwénati ci julli gi baal nu àq. baal naa leen àq baal leen ma àq noo leen raw fuuf. noo mujjee xar ma mbaa sonalu la. séeréer nag ak ndawal moom xam nga ko faw dana andi coono. séeréer ak ndawal moom. defe naa ni lu aju ci mbir moom dañ koo mën. yàlla bu ñu laal macaroni. vous avez un rapport très particulier avec le macaroni loolu moom lan la. waaw lu ma xaw a jaaxal la parce que sama yaay moom saa boo nee toggal mu ne macaroni. inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ndax kon sëñ Ndiaga Diop mi nga xam ne xam nañ ko ci nekk Baye Fallam te it foo ko fekk muy waxtaane Serigne Touba jaarale ko ci yoonu Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine kon moom la ñu yëg léegi ne dafa wàññeeku yal na yàlla xare ko ci aljana yi gën a kawe te yaakaaram tey ak ëllëg muy Cheikh Ibrahima Fall Lamp yal na ko teeru ci aljana yi gën a kawe kon mbokk yi ñu daal di sembu waxtaan wi ni ko ñi bëri sàkkoo ci internet bi mooy bu ñu fi waxee benn baatub nasaraan ku wax nasaraan dañ lay takkal symbole baa ngi génn ko tudd rek di nga dee. ayca ceddo Murid Sadikh bëggoon nañ xam l'islam bi muy dugg ci fii Sénégal amoon na yeneen diine ci mel ne catholique yu fi ànd nasaraan ci indi woon nañ ay missionnaire ñu fi daan ñëw ceddo yi jox bopp wala bopp lu ci ëpp ci tund Sénégal yi joxoon bopp l'islam ba tey ñu nekk 97 wala 96% ci askanu Sénégal ndax mën nañ xam dugg si boobu nu mu demee ku ci nekk naka la ko appréhender naka lañ ko teeroo ak lan moo tax ñu bëri ci ceddooy Sénégal yi nangu nekk jullit ka nangu nekk leneen waaw catholicisme bi sax l'islam a ko fi jiitu waaw l'islam mi ngi agsi ci Tekruur boori 11e siècle te catholicisme bi tubaab yi ñoo ko fi indi ci biir colonisation bi ndax dégg nga li Jules Ferry waxoon ne ñoom dañ jàpp ne xeet yi gën a kawe ñoom dañu am warteef ci xeet yi gën a suufe ñun lay wax ne ñoom ñoo ñu war a def ay nit ñoo ñu war a yar ba ñu nite ñu indi nag seeni kàttan ak seeni doole def fi loo xam ne golo yàq ko ci tool ba pare nag indil ñu diine joo xam ne boobu fekk na l'islam mi ngi fi ndax xeex bul fàtte ne xeex nañu ak kilifa yu mel ni Cheikh Oumar ak ay almaami yu bari ak i sëriñ yu bari kon fekk na l'islam moom nekkoon na fi bu yàgg 11e siècle fekk nañu ko fi waaw fekk nañu fi ñooñu ñëpp l'islam boo xoolee ci 7e siècle la jógee ci Arabie Saoudite di maanaam Hijaz bi daal di tàmbalee tasaaroo ñoom nag bi ñu ñëwee ba Égypte dañoo dagg li ñuy wax boobu Égypte moo nekkoon sàqum Constantinople fi mu ne mooy Istanbul waaye sàq mi nga xam ne fa la blé bi daan jóge ñu koy dundee ñoom Égypte jullit ñi dañ koo dagg dañoo xeex ak ñoom dagg ko mais boobu adduna Égypte moo njëkk a nekk première puissance mondiale waaw xam nga Égypte lépp fa la déparé rek
ndax Seydina Ibrahim dafa jógee ca suufu arab ya ñëw fi Yuusuf moom it gis nga ne foofa la léppam xewee Seydina Moussa fa la déparé dem yóbbu yahud yi Israël jullit ñi jaar fa yéegaat dugg ci biir nu mu tuddati Espagne ñun ñi nga xam ne lenn ci nun ay nit yu ñuul lañu doon daw diine jooju wàcc ci suuf mooy ñi sunu mbokk yi nga xam ne fi ne daa mel ni ëg riir da leen a ëpp doole ñuy woote woo kémit boobu diine yooyu cosaan yooyu ñoo fa amoon xeetu paganisme la rek yàlla yu bari ñu koy jaamu ay Amon ay Ra ak yu kenn xamul moo tax ñoom nag daw diine yi ñoo tax ñu wàcc waaye nag diine yi dañ leen a topp wàcc si mucc mujjantalu 11e siècle fekk na l'islam a ngi tëkruur waaye ñi daw xam nga daw kunpa daw loo xamul dafay am fekk li ngay daw sax sa ngëneel la wala boo ko dawee it ni yàlla waxee rek ne lu mel ni dee bu ngeen ko dee daw mbedd mu ngeen sol mu sol beneen bopp mbedd ma nga xam faw da ngeen daje noonu la l'islam mel ak ñun moo tax ba ci séeréer yi ak tukulóor yi boo gisee ñun ñu demee ak ñoom noonu ñoom bi ñu nangoo l'islam te ñun nangooguñ ko ñun séeréer yi danoo gën a wàccaat ci siin bàyyi leen fee xeexunu xuloowunu te gis nga ñu la tukulóor yooyu bëggoon Maba Jaxu bëgg ko ba mu jaral ko mu reyanteeg séeréer yi ba wàccu liggéey ci somb sëñ Touba am na ko ci ñoom te baltakul ku nekk rek waxtu wi nga xam ne fa ngay dogee yoon wi mais ñi nga xam ne dem nañu ba gis l'islam ak yi nga xam ne moom la indi ci ay valeur fekk na am nañu ay aada mooy li ñuy wax ceddo yi aada yoo xam ne li ci ëpp dafa dëppoo ak diineem ay valeur la dinañ dellu si waat ci solos laaj bi ndax dafa mel ne mag ñi ñoom Seydi Hadj Malick Sy ñoom Cheikh Oumar Foutiyou Tall ñoom Thierno Souleymane Baal ñoom Serigne Touba Khadim Rasoul ak njabootam ñoom Maba Jaxu Baak ñi nga xam ne ñoom ñoo sañ ci diine l'islam ba mu am ndëgërlaay ci réew mi dafa mel ne dañu nekkoon équipe bu déggoo ndax dafa mel ne ni ñu tasee kii dafa nekk Nioro kii nekk Bawol kii nekk Kayoor kii nekk Fuuta dafa mel ne ku ci nekk da nga am wet bu ñu la dénkoon nga ko war a liggéey waaw ñooñu sax am na ñu leen jiitu ndax boo xoolee maanaam ñi sant Lo ñi sant Silla xeetu sant yooyu mooy les Almoravides ñoo jóge Tekruur tasaaro ak tukulóor yi léegi nag génération bu mel ni ñoom Serigne Kokki Njaga Issa déedéet Maam Maxtaar Ndumbe Diop ñooñu dañ daan demalante ci wàllu njàng kii ak kii dañuy ànd jàng lii kii ak kii ñu ànd jàng lii mais nëxu li ñuy wax grammaire arabe Maam Maxtaar Ndumbe moo jëkk a jël décision dem jàngi ko gànnaar bi mu ñëwee mbooleem sëriñ yi mu fekkoon Sénégal ba ci maam maaram mii maamu sëriñ bi ñoom dañoo ñëw ci moom jàng si ko d'ailleurs bi muy dem ñeen fukki dong ak benn yi mu bàyyi ci daaraam maam maaram moo leen di dundal moo leen yor ba mu dellu si indi xam-xam bi xam nga loolu kon participation la mu indi xam-xam bi ñu jàng ko mu door a tasaaroo ñuy door a comprendre nag maanaam langue arabe bi tekkin yeeg yooyu ñii ñëppit ay bokk lañu sëñ Touba Seydil Hadji Malick Cheikh Oumar Maba Jaxu ñoom ñëpp seen sët yi fi mu ne nii koo ci xaañ morom ma nàcc waaye l'islam dafa demee noo xam ne du da ngay jékki-jékki rek ne fër na cëpp rek ne man yàllaa ma yónni wala déedéet yonent jeex na fi mu ne ay waliw ñoo fe ne di liggéey waaye ku ci ne da ngay am carnet de route moo tax ñuy déggoo lan moo doxut ba jamono di dem ba 2020 wala 2019 nga dégg ay africain ay nit ñu ñuul ñu bàyyi ko Sénégal di wax wolof mu leer ñu peggoog Serigne Touba ak njabootam ak li ñu liggéey ci l'islam Cheikh al Islam am Alaaji Abdallah ak li ñu liggéey ci l'islam Seydi Hadj Malick ak njabootam li ñu liggéey ci l'islam nit bokk ci askan woowa mën a fab bi loolu yëpp naan moom nit ku ñuul la bokkul ku gëm diine lan moo doxul ci diggante bi wala c'est pas de leur faute dara doxul li ci ëpp c'est pas de leur faute yaruñu leen yaru jën yaruñu leen yaru xar yaruñu leen yaru yàpp yaruñu leen yaru muus maanaam sa doom du tubaab du nit ku ñuul du séeréer du wolof du joolaa du tukulóor kenn du xam lan la te loolu moo naqaree lijjanti mooy ñun déjà dañ fi am benn système éducatif boo xam ne tubaab yi dañ ñu ko fee bàyyel mais nanguwuñ ci yokk virgule nanguwuñ ci wàññi virgule Pape Sidi nee naa leen lii mën na nekk est-ce que xam nga mën nañu bis bu ne wala semaine bu ne mu am 3 heures de Coran yoo xam ne day nekk ci biir système bi xale bi bu duggee école 6 ans yooyu lu mu ci am ci alquran ak lenn ci lëxdër yu ak ni muy toppee diine bénéfice la xaj na ci système scolaire bi
parce que nous sommes à 95 musulmans 95% musulmans suñ ko yóbbu woon assemblée nationale buñ koy voté muy jàll. quel que soit gars yi fu ñuy bokk buñ ñëwoon tey akat dañu xool ne suñ doom yi seen alquran du rafet duñ ko sax xam duñu xam ni ñuy toppee yàlla ci wàllu diine loolu bu boobaa buñ leen ko dee buñ ko dugalee ci programme scolaire bi day jàng beneen affaire it am na ci. mooy sénégalais maanaam tawxiid dañ koy sàgganee ci njàngale mi. parce que des fois nit ki dañ naan la del julli del woor del nangam gëmal yàlla léeg-léeg sax nga wax benn baat yàlla waroo koon wax ñu dóor la ci. mais yàlla moomu kan la naka lañ koy jàppee lan moo sax ci wàllam lan moo dàqu ci wàllam nga xam ne jomb na naka ngay attee yàlla naka nga koy présenter nit boo daje woon ak tubaab mu ne la Dieu n'existe pas ou s'il existe il est comment noo koy waxtaanee ak moom muy ilmul kalaam muy xam-xamu tawhid loolu Sénégal du débat ba pare bu ñu demee école ñu jàngal ñu philosophie parce que amoon na fi ay sujets yoo xam ne Dieu n'existe pas ceeb bi fii la jaar nangam ñu ciy débattre di ci rey sunu bopp te ñun boobu ñuy wax naan existé wul mais xamaguñu kan la. parce que fiñ ñu ko waroon a jàngalee ci diine ba jàpp ko ba mu dëgër ba bëgg ko ndax yàlla dañ koy bëgg. sëñ Tuubaa nee na diini yaa xubbullah sama diine mooy bëgg yàlla su ko xamul woon rek du ko bëgg. bëgg gi mu ko bëgg nag moo tax lu yàlla bëgg na ko lu mu bañ na ko loolu nag soo deful ci nit ki xam yàlla ba noppi bëgg a def ci moom diine du sotti. waaw ndax il faut que ma xam la yow pour xam nan laa la war a jàppee ndax dama lay bëgg. boole kook ragal la di wattandiku li nga bëgg li nga bañ bëgg li nga bëgg yooyu il faut que nit ki xam ko te mën na nekk ay débat même ci biir école yi parce que ay téere yu mel ni Mawaahibu Xuddoos boo koy jàng da ngay xam ne ndeke lii moom mënta ñàkk ab jullit am ci benn aperçu bu leer mooy nit ki day ñëw ne la Dieu n'existe pas te yow xam nga ne bokk na ci aqida Sëñ Tuubaa mu ne bokk na ci liy firndeel ne yàlla am na li mu def li mu sàkk moom amul kenn koo xam ne mën na dàq lii muy gis lépp ne yàllaa ko def coow li defee ne rek amul benn débat philosophique bu ñu mës a conclure ne Dieu n'existe pas parce que yàlla farata la waajib la lu sax la mi ngi fi ba pare nag bu boobaa bu ngeen dàqee loolu mu ne la waa mais yàlla ji ngay wax kañ la fi nekkoon ak yooyu nga ne kon déedéet moom moo jiitu al wujudun wal qidamun summa baqaa ndax dina la laaj après kañ la fiy jógee nga ne ko day des du fi jóg mukk yaa ngi koy présenté yàlla waajib la ku sax la moo jiitu day des waaw mais nu mel parce que moom nit la gis na melokaan gis na jëmm ak yooyu nga ne ko moom al muxaalafatul xalq la yow li ngay waxtaane nii waaw maa ngi ciy gis njabootu Mawlana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass ñu ciy bay waaru am solo dafa am solo mooy lépp dugg si rek ñu ne la da ngaa war a xam yàlla boo xamee yàlla door a am dëgër laay waaw te loolu ñu ngi ciy liggéey bu am solo lii nii nit lii xam-xamu tawxiid la am na ci yoo xam ne maanaam ay maarifa ak yooyu maarifatu billah feneen la kooku da ngay sóobu ba sori ndax yàlla ji ñu lay présenté boo ko demee ba xam ko ragal ko di góorgóorlu sa kéem kàttan ci yim la digal yim la tere nga di ko wagar da ngay dem ba am cofeel ci moom ndax nim la bindeek nim la yërëmeek lim tànn ci yow a gën ak yooyu léeg-léeg nga tëdd ba xaaju guddi nga jóg julli ñaari rakk mu ne Pape Sidi de xanaa lii am na lu mu ci jublu fekk bëgg ko rek nga koy léegi yaa ngi koy parce que nekk jaam dafa metti mais nekk jaamu yàlla ba yëg ne njaam gi neex na la nga di ci def loo xam ne yàlla santu la ko woon mooy li ñuy wax lu surérogatoire day daal di neex yàlla da ngeen am beneen relation bu privilégié bu bokkul woon ak ba ngeen am rek. muy diggante bu la jàpp mënees nañoo layal nii def mbiri kémi. waaw wala ñi naan nit ñu ñuul la ñu gëmuñu lislaam xel mu ñëw moo leen ci yóbbu ñaare. déedéet wala foog ne. xel ma ñaw. xel ma ñaw. waaw mooy xel mi lay wax ne toppal sa borom. waaye ñoom en fait daa mel ni nit ñi dañoo jóge fii jëm fële ñoom ñu jóge fële jëm fii parce que affaire identitaire yooyu. est-ce que xam nga ne ñun bu ñu leen bàyyi woon avec le nouvel ordre mondial rek duñ fi taxaw dañ leen di balayer parce que tey jii nouvel ordre mondial bokk na ci seen yitte ñu balayer identité yi ci kaw suuf yëpp xam nga lu tax. parce que LGBT plus ñoo ne ci ginnaaw même ay Black Lives Matter ak yëpp ñoo koy financé pour bu ñu nee benn xeex discrimination xam nga bu ñu nee Pape Sidi daa xeex ceddo ñuul daa xees ceddo ñuul. ñu ne non warul am discrimination seen diggante ndax kii daa xees kii ñuul. góor jigéen bi ñëw ne la man góor jigéen nag
waaw moo tax ñoom ñuy financé pour discrimination yi jeex pour identité yi jeex pour ay métissage am ba pare attache am déggoo ñu waxuñu maanaam déggoo naan distanciation sociale. te mënoon nañ ko tuddee neneen comme ay termes yoo xam ne dalay wax loo xam ne da nga ko war a dégg te doo ko dégg boo demee France dañ naan la assurance maladie lu tax waxuñu assurance santé pour gàtt nga nit ñi gën a wér. waaye assurance maladie lañ lay wax ak yeneen wax yoo xam ne yow yaay dégg ne lii am na luy sew-sew ci biir. parce que mën a dégg mooy nit ki mën naa jàpp ne am nam xel. ba foog ne mën naa teggi li ko boromam digal ba mu mën a xeeb jullit xeeb chrétien daal ne loolu yëpp amut. xel matériel la bu tuuti boo xam ne. boo yittewoo mbirum yàlla ci matériel yu njëkk yi ngay jëfandikoo ci la bokk. yu tuuti yi waaye nag mënta ñàkk. ndax bokk na ci li ñuy wax makaarimal axlaaq nga doon xaakim nga doon borom xel mu rëy te rafet. déggoo ñu ne borom xel mu rëy te rafet mën naa wuutu waliw waaye borom xel mu gudd te ñaaw mën naa wuutu seytaane. internet dafa jox parole ñëpp Papa Max léegi boo gisee ay nit di wax man kémit laa gëmuma diine gëmuma benn religion man sama der bu ñuul bi laa gëm da ngay am envie bu expliquer ak moom mais boo ci xaw a insister rek après da ngay dañ saaga da lay saaga amul non argument amul ci loolu argument bi dafay parce que ñoom même bu fekkee dañ ko référé wu ci Égypte bañ nekkoon Égypte boobu loolu amu fa boobu xëy na der yu ñuul yi ñoo jiitu waaye nekkul woon ne dañ faa ne di incarner ay der benn système nguur moo fa amoon ñu ñuul ñi jiitu ko waaye diine jafa nekkoon ñëpp ñu ñuul ak ñu weex ak ñu bëla ñëpp moom lañ doon jaamu bi fa lislaam ñëwee jël wàllam dem ñeneen grec yi ñëw jël lenn ci xam-xam yi dem ñu tasaaroo affaire yi ku ne dem ak sa yoon ñi doon daw lislaam dab si leen ñu nangu Codé li mu wax dafa am solo. Papa Max moom Codé li mu wax dafa am solo te am na fu mu daanelee sànq muy crise d'identité. crise d'identité parce que keroog bu sama émission bi weesu mercredi bi passé yaa ngi may dégg may wax ne ñun xamuñu ki ñu doon. dañuy jàng école ñu jàpp ne c'est un luxe de parler français alors que langue la accessoire la. làkk rek la accessoire la. te am na ñoo xam ne sax làkk anglais lañ ko gënal. dañ lay wax ay affaire de civilisation alors que ñun jàng nañ ne l'Égypte est la mère des civilisations. donc dafa am loo xam ne defuñu ko si ñun. ba ñuy nekk xale. nga xam ne dañuy am taxawaay bu dëgër. ngelaw occidental bi du ñëw yóbbaale ñu si réer bi. ndax day fekk ñu toog mel ni guy. te loolu bokk na si li tax ñu xam ko mooy ñun ki ñu doon. maa ngi ko doon misaal bi passé si aventure ambiguë. bu Cheikh Amar Kane avec Glan Royal ak Samba Diallo. sama sëriñ ndaw laa dama réer lan nga may conseiller ma tënku si yem si su ma bañee lépp li nga xam ne mooy yëfu seytaane nekk si àdduna bi yóbbaale ma jamono mooy apporter ay réponse am bu ci ne jamono ju ne day am nu mu tollool tey jii kémit yi ñi ngi def la même connerie que tubaab yi ci benn wet mooy tubaab yi lépp lu Cheikh Anta Diop indi woon ci xam-xam nga xam ne c'est factuel mënuñ ci dara dañ ko dàq rek parce que li muy wax mooy nit ñu ñuul ñi la yàlla jëkk a defal xéewal ñu jiite lii ak lii ak lii ñee nag ñoom dàq nañu lépp ndax li ñuy nit ñu ñuul waa d'accord léegi boo ñuulee et après ñee dañoo ñuuloon jëf wane xam-xam wane xarañte ci yu bari léegi ñee dàq ko parce que dañ ne lii nit ku ñuul jagoowu ko léegi yow nga fekk li fi nekk lépp muy l'islam ak christianisme ak lépp nga dàq ko ne man rek damaa ñuul waa léegi desal ak sa couleur mais yow laaj bi nga ma laaj bu am solo la man dama gis ne Serigne Touba Xaadimu Rasuul li mu woote lu yéeme la parce que nit ki mënta doon jullit te doo mënta doon am murit te doonul jullit te boo doonee murit rek lépp baax lu tax mooy identité bi ngay am ci fànn yépp kenn gis nga murit yi fi ne mënoo leen imposer benn complexe du bu supérieur du bu inférieur maanaam bu nit ki bu la xasee ni murit la mën naa doon ab sagar nga di ko jariñoo waaye it boo ko maanaam li sëñ Blaat daan wax naan maanaam suufeel sa bopp bu ma ci kenn dimbali bu ko ñëw won ne ko yow sagar nga moo tax sëñ Touba bi muy taxawal mbiram mu seet koo xam ne ci Kajoor kenn gënu ko fa juddu muy Cheikh Ibrahima Fall ndax mi ngi bokk ci dammel yi muy ñëw jox ko boppam di ko liggéeyal am na ñoo xam ne bu fekkoon ne Cheikh Ibra dafa bokk ci ñeneen
dinañ ni kii lii muy def da koo baaxoo. moo xam moo ko sëriñam. waaye li leen jaaxal laaj bu njëkk bi. mooy lan moo tax gor sii di doomi ñaari gor kenn ki di gor ndax garmi la kenn ki di gor ndaxub sëriñ la. néegu njare ay sëriñ lañu néeg bi ay damel lañu. muy sukk ci gor ni moom di ko liggéeyal di ko jox am na lu xew. parce que nit ñi dofuñu moom. ca la ñu xamee ne sëriñ bi yor na leneen lu nekkul ci ay téere. identité boobu nag ak mën a joxe sa bopp ci communauté bi seet ne askan wee ma gënal sama jëmmi bopp. lu ma am dama koy delloo ci askan wi luñ ma sédd ma xam ne mooy sama cër. loolu mooy valeur yi nga xam ne moom la ñuy wër ci réew mi te gisaguñu ko. parce que dañoo déggagul njàngaleem sëñ Touba. mooy la communauté avant yow sa jëmmi bopp yow doo séddu da ngay liggéey ba noppi indi teg. ñu door a seet nag ci loolu loo xam ne si yelloo nga ko ñu jox la ko. ndax yàlla tam dafa juste du la léser. moo tax Cheikh Ibra daana dajale ay tëbaskéem ak lépp ñëw jox ko sëñ bi. sëñ bi xam ni kii kat nangam ak nangam mooy doon saraxam ñu jox ko te du ko naqari. ba noppi it mu dem ba communauté bi bu laajee sacrifice mu sacrifier la parce que yow yaa gën a volontaire yaa gën a nangu ne man faw ma joxe sama bopp mu sacrifier la nga nangu. loolu nag mooy daanaka li sabab sama tànk yi. ndax Touba dafa am ay ndaw yi ëpp. ñu xool dëkk bi xam ne am na lu koy doxal mooy ki mag ci njabootu borom Touba moo ko war a moom. te bu ko moomee da koy moom ci lislaam moom ko ci zahir. mooy tey sëñ Mountakha mooy xalif général des Mourides. waaye moom mooy maire Touba en réalité. yàlla na fi yàgg lool tànd ak wér. ndaw ñi xool xam ne sëriñ bii kat fépp la ñu féete waaye daa am loo xam ne sëñ Touba da koo bindoon bi mu gisee suuf si mu doon wër gis nga Sénégal dañuy wax ab lew Touba rek moo dib lew ci Sénégal ndax buur daan na la taalal ab daay taalaale kër jàmbur. buur daan na dàq nit ñëw jël jox la mais Touba dafa nekk foo xam ne Pape Sidi kenn musu faa dëkk ku du sëñ Touba. kenn amul kenn ku mën a taxaw historiquement ni fii suma suufas maam la woon. ab lew la woon du woon Kajoor dafa moo lijjanti titre foncier bi. loolu ab titre foncier bi sax loolu benn partie la. c'est-à-dire du woon Kajoor Touba du woon Kajoor du woon Bawol du woon Saalum du woon Njàmbur du woon fenn benn no man's land la rek boo xam ne yàllaa ko nëbboon. sëriñ bi nag di wër fu mu wéetalee yàlla ak fu mu liggéeyee yàlla fu mu defaree ay nitam dem fa ba gis ko wéet faak boroomam lool ba yëg ne fii lim doon wut boroomam mën na ko fee wàccee ndax xool na suuf si deret tuuru fa moyee su fa yàlla defee su fa dara lu bon. la terre elle est sainte elle est vierge. mu dëppoo fa ak boroomam ba boroomam yulli ko mbandi leer yi bi mu wàccee nag mu xam ne fii mooy barab bi mu ne yàllaahu yaa xafiidu yaa dal amri yaa faaiqal xalqi mahabil qahri yow yàlla mi nga xam ne yaay wattu tey sàmm maa ngi lay dénk sama barab bii nga wattul ma ko te sàmmal ma ko. daal di cay teg wajal ilaahi maskani tuuba abad mislasmiha bi jaay xayri man abad ni ma koy waxee nii mooy ni ko sëñ Abdoulaye doon firee waxu tàmbaleewul ci alhamdulillahi alkarimi zil minan ndax boobu day wane ne lim doon ñaan ci biir téere bi yàlla nangu na ko waaye lim doon ñaan la ci jiitu mooy sécurité ak càmm waa Touba ca kanam nag xool xam ne dëkk bi sécurité bi ak càmm bi ak objectif bi nga xam ne mooy mënuroog turandoom bal ci àjjana mooy liggéey bi dëgg-dëgg nga xam ne ku ci ne wóor na leen yaa ngi ci yàlla ñoom ñu ne fii lañu tànn. am naa sabab question bu balaa ñu yegg ci Touba ci kanam. ndax dama seetlu ne modèle économique murit exemple bu ñëpp war a xool la. war ko mën a utiliser. ndax li ko dalee ci Serigne Touba ak njabootam bu ñu soxlaa dara du ñu xaar dara ci état. lu waral murit yi léeg-léeg ba ci raay bi li ko jañax njaareem ba Touba. murit yee ko volontaire seen bopp dañ doon fay mag ñi sax ndax Touba bi dañu bindoon ne dañu war di fay. ñi ouvrier foofu noonu bu ñu leen fayee ñu raamaat ñëw sukk ci keppaaruk sëñ Modou Moustapha joxaat ko addiya. suba mu amaat lu ñu leen fayee donc modèle économique murit naka la sosoo. ndax Serigne Saliou yàgg naa nekk premier cultivateur de l'Afrique de l'Ouest te loolu mouridisme moom moo am taxawaay boobu lan moo motiver loolu. yonent bi mu ñëwee ci sëñ Touba. da ko ne bul yar sa njaboot ci njàng kese na nga leen yar ci yitte lépp loo gis ci modèle économique yoonu murid mooy yitte en fait yitte bi ko yonent bi waxee sëñ Touba boobu sëñ Touba mi ngi jàngale
mais da caa dolli liggéey nga xam ne léegi murit bi ki nekk ci daara yi sëñ Touba di jàng dafa boole njàng mi ak liggéey nga xam ne bu xëyee ci tool yi bu wàccee day dem sangu jàpp julli nekk ci jaamu yàllaam tuuti nelaw tuuti lekk tuuti jaxasoo tudd yàlla lu bari ak liggéey mooy maye dara ci yoon wi moo tax modèle économique boobu nag sëñ Touba teg ko ci loo xam ne gis nga ba pare du lu kenn mën a contrôler looloo doy waar ndax mooy li développer le secteur informel parce que idéologie yi nekk ci àddina bi yëpp c'est des idéologies yoo xam ne dañuy contrôler l'économie parce que xaalis énergie la boo ko contrôler rek téye nga mbooloo mi Pape Sidi bu ma yullee sa poos nga war a jël taxi doo dem foog nga taxaw looloo tax nag sëñ bi fexe ba taalubeem yi di liggéey yu kenn mënta contrôler tàmbalee ko ca njëlbéen ga for butéel jaay dajji palet jaay ñu naan bawol yi nangam ak nangam mais ñooñu ko doon def aujourd'hui c'est des milliardaires léegi nag comprendre nañu njariñu modèle économique bi ndax may na leen ñu am liberté mën a dox niñ bëggee mën a topp seen borom nuñ bëggee ba bu murid yi soxla 1 milliard mu génn léegi waaye li ci des mooy nag ñu am loo xam ne maa ngi ko gis ci sionisme mooy sëñ Touba waajalal nañu ko de ba defaral ñu ko ba ñu xam ko mais appliqué guñu ko à la juste mesure mooy sionisme. yaa ngi nasaraan. waaw sionisme. ñaar a ko taxawal. ñaar lay tekki. boo déggee ñu ne la diw c'est un sioniste ñaar lay tekki. mooy kooku day jàpp ne ngëneeli yàlla yi ak xéewalam yi ak yërmandeem jéeg tawféexam jéeg lépp lu mu baaxle boo ko laajee danaan la mooy sama jëmm ji. li ci des mu ne la barab bi yàlla bëgg ak la mu taamul boppam mooy Israël gee ñu jóge Palestine te loola mooy murit murit daa jàpp ne ku dul murit a la gën ba noppi nag murit jàpp ne fu mu ne Touba la dëkk moo tax ñu naan Touba Paris Touba New York Touba nangam mais nag mu am nag benn synergie boo xam ne léegi maanaam murit yi dajale seen kattan ci benn principe boo xam ne dañuy fexe ba Touba dootul nam daray benn dëkk ci kaw suuf loolu moom la Touba ca kanam dal di gis ba duñu xaar dara ci gouvernement gisoo jéemu ñoo woote ne kër diw lan bokk fii lan féete nii lañ koy kiyee dañ ne benn murit ñaari téeméer weeru te murit bu ne mën na ko te murit bu ne yëg nga ni murit nga kon sa ñaari téeméer moom farta la ci teggil nañ gouvernement bi coono bu du jeex ndax kër yi gan waaw gouvernement bi amoon na obligation tabax ko ci kër yi du ne gi nekk mu nekk lu waaye bi ñu dikkee ba Touba fekk nañ fa kër sëñ Touba gi nekk garage Dakar ca njàmbaaruk sëñ waaw ca njàmbaaruk sëñ Abdoulaat fekk nañ fa mag moom waaw fekk nañ fa daaray kaamil fekk nañ fa ay kër yoo xam ne ku ci nekk mën ngaa dalal président ak fu mu mën ci bàyyi ko te ay murit képp a ko tabax ba pare am yaqiinu ne li des te ñi li ñu war a tabax moo ëpp li ñu tabaxagum te murit yi boobu ba léegi ñu ngi sémbu seen ay sémbu bopp xam nga lu ñu laaj état mooy li ko citoyen yëpp di laajuñu ko benn privilège laajuñu ko lenn loo xam ne waru ko dañ ko koy fàttali rek waaye moom xam na ne am na lu ko war ci ñun ndax li nga xam ne moo jëm ci sunu diine ak mbiri sëriñ bi li nga xam ne moo jëm ci sunu diine ak mbiri sëriñ bi loolu buñ koy def duñ ci woo état. D'accord. On me fait signe que le micro n'est pas encore I don't know, je sais pas pourquoi mu taxaw mais bon dinañ ci dellu si waat ci kanam tuuti. Ceddo Mouride c'est-à-dire à 1103 spectateurs qui sont en ce moment en train de le regarder sur Facebook. Tafa su fekkee mën nga ma gaaw dimbale ma xoolal ma ko ci micro bi ñu xool lan moo tax génnut ndax ci kanam tuuti bëgg naa ñu xool Touba ci kanam ndax gis naa bi ma gisee ci waawoon ñu am modèle boobu dama ni alhamdulillahi rabbil alamin ndax loolu lu baax la lu gën la bu ko kër diine yëpp taalibe yëpp buñ nangoon a def ni waa Touba nangee defee ci seen i kër njabootu maam Limaamu Laay defee ni noonu njabootu Seydina Cheikh al Islam El Hadji Ibrahima Niass képp ku fa bokk sasoo ñaari téeméer weer wu dee du ñu xaarati lu bari ci nga xamante ne moom moo di yoon wi Tafa baax na ayca bismillah kon mu ngi la doon laaj léegi inculper les valeurs du baïfalisme
par rapport ak ni nga xam ne moom moo di Baye Fall yi ni ñuy dundee ndax man dama koy ci seetlu maa ngi koy wax léegi ci ba ñuy tàmbali deuxième partie bi naan bi ñu nekkee xale la ma sama maam ak sama yaay daan jàpp dañuy dem ci ndogul sëñ Modou Moustapha Fall yi nga xam ne moom lañ doon amal ca pencum Cheikh Ibra dañuy togg ndogu suba ba ngoon bi ñu nekkee xale ba may nekk xale bu ñuy ñibbi ñeex lan ñu may ci potu beurre wala potu chocolat yi te vous êtes content te dañ ciy kontaan léegi te balaa ñuy naan ñeex mi dañuy xaar ba ñu woote ñu sëñ Saliou jamono sëñ Saliou xéewlu na ba noppi ñu dooroon ñemee naan ñeex mi sinon buñ ko laalee dañ naan desit lañ yóbbul sëñ njabootu sëñ Tuubaa taw loolu waruñu te loolu ñu ngi ñu ko yare bi ñu nekkee kër Cheikh Ibra Fall foofu ca Njaaréem donc ce qui veut dire que bu ñuy liggéey da ngay seetlu ne loolu dañu cee tàggat ba ñu dee ay tout tànk yu ndaw dañuy am mbégte ci li ñuy def déjà te loolu modèle bu extraordinaire la je pense que dina ci mën dellu si waat mais Ceddo dafa am fan yi le micro il est bon dafa am fan yi loo xam ne dafa accaparé wu ci toile bi bëggoon naa la ci laaj balaa ñuy gën a sori ci waxtaan bi da ngaa bañ Ousmane Sonko xalaatuma ko dama ko ñemewut sax man may séeréer muy joolaa loolu xalaatuma ko ci kaw suuf mukk duma bañ sax nit nag faf waaw lu waral coow Ousmane Sonko ak ñi nga xam ne ñoom ñoo jàpp ne Ceddo Murid Sadiq dafa bañ Ousmane Sonko wala dafay woote ne dañ ko war a bañ artu waaw ndax xoddiku balaa ngaa lakkale Ousmane ndaw la ni man ñetti at a dox suñ diggante pour ñu jàpp ne man na maa jur am na sax ñoo naan mat na la bàyyi ñetti at a dox suñ diggante man neexumaa jur doomi mag laa sama bàyyi 1919 la judd Ousmane dafa nekk ndaw mbooloo topp ko mbooloo moo xam ne dafa am ñu baree bari ñoo xam dañoo ëmbaale lu leen naqari léegi nag booy cristalliser ay énergie négative yu mel noonu yow yaa koy positiver mooy di leen jox yaakaar di leen dolli yar di leen dolli ay teggin di leen xamal ne itam li leen naqari mën naa saafaru waaye bu leen jàpp ne diw moo leen ko teg wala diw na nit ñi di delloo mbir yi ci yàlla te xam ne dafay am tout de suite loo xam ne day dugg ci idéologie politique te day indi passion mooy nga jàpp ne sa leader moom c'est un messie kenn du ko tudd kenn du ko laal te Ousmane dafa bëgg réew mi bëgg koo yor lu tax duma ko càmbar man lu tax duma laaj fan la jëm ñii nga àndal li ñuy def ak li ñuy wax te dama ne ils se réclament tous ou ils sont supposés être membres de je n'affirme rien donte am naa ci loo xam ne mën naa cee teg sans baaraam waaye moom nag bu fekkee dama ko accuser du mën a défendre du ko sañ sax ndax danaan kii damaa yab waaye dama koy wax ne ko lii bàyyi ci xel ba ëllëgee booy wax nga wax ndaw ñi ne leen kilifa diine yii ci réew mi du ñu ñuy saaga ñu ñuy wormaal lañu ñu ñuy wagar lañu ñu ñuy màggal lañu ndax loolu mooy valeur bi bu fekkee nag système politique bi fi ne moom nga bëgg a changer bismillah ngembul te xam ne yaak France di ngeen jàkkaarloo ndax mooy mbër mu mag mi loolu xam nañ ko xam nañu réew mi ni muy doxee léegi nag bu ñu xamee ni réew mi doxee gis ne ñii kat ni ñuy doxalee xaw naa dëng sañ nañ leen wax ne jubbantiku leen te it dañ lay daal di xuuxal naan la yow politicien nga nanga ma ak may politicien sunu sang bu tedd ba du woon politicien da daan politique yonent bi c'était un chef politique chef de guerre la woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci mbindeef yi te yooyu yëpp def na ko ndax bu mu ci deful woon rek duñu am modèle bu parfait boo xam ne dañ ko ci mën a roy waaye nag ci kaw ay teggin ak yar ak i valeur kon yow da nga artu rek Ousmane Sonko ne ko waaw mu wax ak ndaw ñi nga xam ne dañ koo sopp kepp Ousmane Sonko su ma ko bañee du ma jig diggante séeréer ak joolaa dafa fort dama cee gis lu ne sama mag bu jigéen daa xeex ak sunu mbokkum joolaa xaañ ko ñibbisi ci kër gi sama yaay ne ko balaa jant bee soo deret ji sàng la hôpital la mujjee problème mu Casamance bi biñ koy jëkk a wax mbooleem ñañ fa yóbbu ay séeréer lañu bal yi dañuy tekk séeréer du laal joolaa joolaa du laal séeréer te na Ousmane xam loolu te ba ko xel parce que je lui ai parlé de manière élégante waaye gis naa sax bi muy tontu muy junj ay mbirum jalousie ak yooyu fii jalousie néew fii Cheikh Mouhamadoul Bachir ibn Cheikh Saliou moo fi ne keneen nekku fi waaw léegi ndax mën nga koo jox message bi nga ko wax ci internet bi ndax li yem ci internet bi ñëpp amuñu ci accès
dafa am ñoo xam ne amuñu internet wala buñ ko amee it amuñu ci accès te télé yomb na tey mën naa ni kilifa yu bëri seen saal mu ngi tàkk di déglu Ceddo Murid c'est-à-dire ndax xel mi ko yàlla may ak pertinence bi mu mën cee jariñu tey lan ngay dénk Ousmane Sonko ak ndaw ñi nga xam ne ñoo ko bëgg te léeg-léeg ñuy mer ba yëkkati wax yu tegginiwul ndax du Ousmane Sonko mën naa jàpp ne man offre politique bu Ousmane Sonko ndawu Sénégal yëpp daanaka ñi bëggal réew mi lu baax yëpp dañ ciy gis seen bopp bu amee nag ñenn ñoo xam ne dañuy ñëw di uyoo Ousmane Sonko kon de war naa cee mën a gis sama bopp ndax man lu baax rek laa bëgg macha allah non kon nag bu amee lu ma ciy ragal na ko dindi ba xool ba xam et puis ñoom waruñu maa attaqué xam nga lu tax moo man lu ma tee nekk Pastef dafa amagum gisuma ko fi mu ne yóbbu nañ ma réew mi yóbbu nañ ma kër kañaya foo ne dugal nañ ma fa waaye man bokkuma fenn fi mu ne nii maa ngi nii toog waaw benn leader politique du sama leader chaque jour ma yëkkati 40 briques yóbbu kër palais sànni ko fa Aly Ngouille Ndiaye li ma ko yekk du ma ko yekk keneen ak keneen noonu man askan wi laa fi nekkal sama kàddu gi lu yeewu ma ko ablewu ma ko mayewu ma ko am na sax ñu ne dañ koo jënd ak yooyu man kenn amul sama jëkk yaakaar ni bu amee ñoo xam ne dañu bëgg Ousmane Sonko Ousmane Sonko am mbir moo xam ne daf ko proposé ndaw ñi nga xam ne dañu nekk ci instance de rupture Sénégal yëpp gisal ko seen bopp mu nekk lu Sénégal yëpp rafetlu am na ñoo xam ne bu ñu nee dañuy ànd ak Ousmane Sonko wala ñuy wuyoo ku ànd ak Ousmane Sonko wax bu ñaaw waruñu leen cee dégg waruñu leen cee fekk ndax am na lu bëri loo xam ne bu ngeen ko defee da ngeen di foog ne yéen a ngi rendre service Ousmane Sonko waaye nit dina jaaree ci seen wax wala ci seen jëf mën cee bañ Ousmane Sonko te fekk yàlla xam na ni yëgul tinul donc bu fekkee loolu nga waxoon loolu rek laa defe naa ni loolu dara nekku ci lu grave di setal sa der ci jëfi ñi nga àndal wala ñoo xam dañ jàpp ne yow ñoom nga àndal te àndoog ñoom kenn jiituwu ci sëñ Touba sëñ Touba nee na ku may tuddoo te jaamuwuloo yàlla liggéeyaloo ma ñeenti xaaj la ko def nee na kooku nii kii jotewu ma ak moom dara fii ak fanu jëm nee na ki nga xam ne day jaamu yàlla di ma liggéeyal laa yaru na xisaab fii dunya wal axirati du gis dara lu ko naqari fii ak fanu jëm kon ay catégorie la waaye nit boo jiitee mbooloo fawu léeg-léeg nga raxas sab der ci jëf yoo xam ne dëppoowul ak li ngay woote loolu rek la woon bu la Ousmane woowee nga dem Ousmane bañ a dem bu fekkee am na ceebu joolaa bu saf saf damay dem yow ak Ousmane dinaa doxa man dinaa woo Sonko ne ko yow ak Ceddo Murid c'est-à-dire yéen ñaar da ngeen a bokk ay xalaat yu rafet pour réew mi faaw ngeen déggoo waxtaan et puis jëmale ko ci kanam te Ousmane ni ma ko xamee ak ni ma comprendre Sonko je pense que du nangu nit dend ak moom mbaa nit di dendale turam ak moom di wax lu ñaaw benn magu diine donc ñi nga xam ne ñoom ñoo bëgg Sonko nañuy bàyyi xel ci yooyu ndax am na ñu bëri ñoo xam ne ñi leen gënal lu ñu am te bu nit waxee lu ñaaw ne Sonko lay wuyoo na ko ñëpp dal ci saasi dal ci kawam ne ko loolu nga wax c'est à revoir ñu delluwaat ci xel yaa ngi ko doon laaj léegi ne ko mu bëgg nga mu dikkal la ci Baye Fall mentalité moom entrepreneuriat la bëgg waaw xam nga mbiri liggéey ak soññaate man dafa am loo xam ne dafa am benn chercheur ku jigéen la mi ngi IFAN dafa mos a wax ju am solo nee na état bi les grands chantiers de l'état nee na état bi dem gis xalif général des Baye Fall ne damaa bëgg sa Baye Fall yi ñu gérer chantier état yi ndax dana gaaw a pare xam nga doguma la de ndax man dama bëgg benn message par rapport ak jeunesse bi parce que ñun on est trop divertis da ngay tere tubaab xaar ma ñëw wolofal ko maanaam dañoo jëlee si dëgg yóbbu ñu si caaxaan dañoo jëlee si lu am solo yóbbul ñu si lu làkk solo Baye Fall mentalité Baye Fall ñàkk jariñu jëf jël message la si par rapport à Baye Fall mentalité à la jeunesse sénégalaise Cheikh Ibra Fall dafa jox léppam sëñ Touba ma dégg dem ba mu des jom ji ak ngor gi waaw wallahi parce que dana ko loolu moom laay liggéeyee xam nga bu ko joxoon lépp ba lépp jeex day bàyyiliku gis nga fi mu ne nii ba mu ko joxee loolu lépp tàmbali nag di liggéey mooy jëmmi boppam ji nga xam ne nit kenn mënu laa gënal sa jëmmi bopp mu won sëñ Touba ne ko sa jëmm ji moo ma gënal sama bos te fekk na sëñ Touba jeex na takk ci rasulullahi mais dafa am principe boo xam ne ñoom ci la ñuy dox parce que mënuñoo tabax dara te doxuñu ci principe mooy réew mii du sunum réew dañu ko abalandi toujours ma wax ko ñun naka la ñu construire Sénégal construiruñ ko parce que buñ ko bëggoon a tabax tey jii il faut li ñuy wax les forces vives de la nation daje ñu waxtaan ne nii nag lañ bëgg a doxalee sunum réew
xalaat yi dëppoo gis-gis yi dëppoo ñu ne bu dee ci wàllu idéologie ci liggéey nan jël le modèle Baye Fall ndax Baye Fall yi kat gisaguñ sëñ Touba audité leen luñ ko jox mu jël te ñoom duñ ko desal dara buñ koy jox te lu mu leen jox duñ ko gëmee mooy déjà li ñuy wax naan def sa devoir balaa ngaa laaj sa àq ak sa yelleef est-ce que loolu sénégalais yi ñu ngi ci loolu mooy pilier wu Baye Fall mentalité mooy ñoom li leen war seen diggante ak autorité bi dañ koy def ba mu mat sëkk dem ñibbi nag duñ ci yaakaar dara la leen autorité bi sarax nag duñ ko gëmee dañ naan lii sax jomb nañu dama baal nga waxaat lii dafa simple quoi dama ne Cheikh Ibra jëmmi boppam ji moo ko waroon a gën a lépp mu ñëw jox ko benn cause jëmmi sëñ Touba ngay gis parce que ñun moom la ñuy gis waaye boo nee sëñ Touba rek nee nga yàlla nee nga yonte bi ndax moom ñoom lay xëyal ñoom lay gontul moom it Cheikh Ibra bul fàtte ne bi muy wax ak sëñ bi da ne ko li ne ci yow moo ne ci man yàlla ak yonent boobu ngay wax ne moom ngay wër bu ma xamoon fu ñu ne dooma fekk waaye loolu waxin la woo xam ne day lamb ba xam ndax waa ji indaale na pas-pas bu dëgër indaale na pëstéef indaale na yitte ba mu xamee ne nag kii daa dogut ci jeex takk ndax bu leen nit ki ne ki may wër bu ma gisoon bàmmeelam liggéeyal ko kooku il est acquis à sa cause Cheikh Ibra ne ko kon nii la demee sëñ Touba ne ko ayca liggéey baa ngi nii. maak yow dañoo bokk Pastef. waaw mu ñëw ci sëñ bi gënal ko boppam muy liggéeyam mu di ko jombale boppam di ko jox sëñ bi mooy mi ngi ci communauté bi te sëriñ bi moom li ñu koy jox da koy delloo ci lislaam benn ci jàkka yi ci jumaa yi di ko delloo ci lislaam ci néew ji doole yi ñi nga xam ne yittewoo nañu ndimbal mu di leen dimbali kon xam nga sëñ bi moom distributeur la moom mooy li mu waxoon sëñ Amsatu Jaxate li fiy ñëw tuuti laa ci sañ a jëfandikoo te tuuti jooju tuuti laa ci sañ a moom laa bëgg nga te li may jëfandikoo ci laa bëgg nga di ci jëfandikoo da nga defee ne sëñ bi moom bu dee sëriñ bu ma tub sëriñ sañ naa xëy rek waaxu naan kafe lekk mburu dikk toog déedéet lu muy def da ci am digalu yàlla ak yonent bi lum la digal it fekk na yàlla ak yonent bi digal ko Cheikh Ibra nag jox ko boppam ba mu jeex tàkk bi mu ko desee lul dara lu ko sëñ bi sarax mu doyloo ko xam ne fii jaar-jaar la dañuy jàll moo tax tubaab bi ñu bëggee sànq suñu diggante ak àllaaxira la njëkk a dagg Cheikh Ibra moom ak sëñ Touba lan waxante ci payoor àllaaxira la te kat fii neex na ci Cheikh Ibra ba mu ñëw ci sëñ Touba ne ko sëñ bi est-ce que ñun fii maanaam foofu dese nañ fa dara mu ne ko foofa laa la gu leen la ma la waxoon dara dañu ci mooy wax joo xam ne du deñ un accord de principe loolu nag moo amul ci sunu diggante ak sunuy autorité ñoom meluñu ni ñu war a mel ba di ñu melloo nenn nit ki day xool ci yow xam li ko war ak ni mu war a mel ñii meluñu nenn te nit du matériel du oto du kër du yooyu du jabar yooyu nit melo la c'est-à-dire autorité bi mooy def si moom loo xam ne da ngay am envie de te surpasser pour ñëw joxol li nga xam ne pour accomplir ce devoir di xaar lu ñu la jox nga dëgg tant que autorité incarné wul li muy woote ku ko ci fekk tuuti du yàgg mu xam ne kii asuwaay la soo xam day dóor sëñ bi lu mu wax si kun kaati man sëriñ bi li mu jiital ci lépp mooy xam-xam xam-xam la utal si kun kaati man moom la jiital ab ndaw day am xam-xam ndaw day am xam-xam ndaw it day wattu yu bari am na ci sax yu muy junj yoo xam ne ñun wattootuñu ko mooy ñi nga xam ne ay xale yu jigéen la ne ñun ak yeneen yu bari xam nga loolu sëñ bi am na lu mu koy junjee bu ma leen seetaanee fii ngeen bloqué ñu foofu te li gën a am solo ci jaayante Baye Fall moom mooy Pastef googa Serigne Touba Cheikh Ibra waxoon ne ko bu ma fekkuloon sax fekk fi sa bàmmeel dinaa sëgg fii ba am li ma soxla ci yow Serigne Touba daal ne ko dama mel ne maag yow danoo bokk Pastef ndax man bi ma leeree ne yonent bi naaj bii ma doon tiim moo ko doon tiim naaj bii ma tiim moo ko doon tiim moo tax dinaa ko liggéeyal ba am payooram donc yow ñoo bokk Pastef ci la liggéey bi tàmbale ci la buñ bëggee ànd voyager kay dañuy bokk moyen de transport rek wallaahi c'est mooy ci làkk bu gën a gis nga Pape Sidi sëñ Saliou mas naa wax dongo yi ni leen ñaanub sëriñ cib taalube ak ñaanub taalube cib sëriñam benn wuutewu ci ak morom ma day am foo xam ne bu ngeen fa tolloo sëriñ bi day tudd sëriñ bi yow nga tudd taalube waaye yéen ñaar leen na ngeen sëriñ Saliou laa dégg mu ne Cheikh Ibra demoon na bay sëriñ bi étape boobu parce que yow ci yàlla la jëmee te yàlla jooju mu la jëmee bu yàlla bu ngeen fa àggee sang amatu fa akub jaam moom rek a fa ne loolu mooy lii maanaam yow sëb sëriñ bu la yóbboo ci yàlla jeex na
Serigne Saliou moom dafa bëggoon Cheikh Ibrahima moom waxtaanam kay daa ko mot lee ndax bu ko tuddee waxtaan bi da koy daal di jooy. léegi nag ñu dikk ci mbir moo xamante ne nii waa Touba ci kanam sembu nañ ko moom mooy assainissement wu ville de Touba. la ville sainte de Touba. donc dañu am yéeney installaat ko. ci mbiri assainissement maanaam ndox mi bu tawee léeg-léeg mu am foo xam ne dafay tagga témbe du dem. ñoom it ñu am programme boo xam ne le 8 bi dafa am lu ñu ci bëgg a def. nga jàppale leen ne leen communication bi faaw ma sembu ko. loolu de xanaa benn murid rek war na ko mën ne sàcc ne kaasug ndox. laa ilaaha illallaah le 8. maanaam mois d'août la Touba ci kanam juddu 2016. mi ngi door am ñeenti at. en 4 ans boo xamoon li ñu fi réalisé. day mel ni ci yow ay gétt. wallaahi parce que fii ñu toll nii. le 8 bii ñu jëm événement la boo xam ne dañ leen a jox ay devis bi ci gën a cher 500 millions la bi ci gën a jàppandi 300 millions la mais boo gisee man ma joxe fourchette bi mooy damaa xam ne murid yi seen xol ëpp na loolu. donc ñu xool ay points cibles te Serigne Mountakha ci yërmande ja moo leen woo ndax ndigal rek am solo. ne leen bu diisul ci yéen sëñ Touba mu di la yen ba yàgg mu ne la bu diisul ci yow. bu diisul ci yéen day bëggoon naa ngeen xool barab yi nekk ci Touba te ndox mi di fataa ngeen dindi ko balaa ñoo àgg ci màggal gi diggante Touba ak Mbàkke fi mu ne nii fi tolloog station nangam ba damay bañ a def pub foofu fi mu ne kenn mënutu faa jaar léeg-léeg dañuy àgg ci 2 voies yi ñu obligé jël benn bi tey boo jógee ci jumaa ji war a jaar gaar bu ndaw jëm ndaamaatu da nga teggi ba xëm daaru xuddoos fi tolloog sàq mi daaru xuddoos ci garab yi gaar bu ndaw mbal fi ñuy wax ndaamaatu am na ci côté yoo xam ne maanaam seeni dëkkuwaay ñoom tuxu nañu quartier yi benn par benn daanaka amul benn quartier Touba boo xam boo fa duggee fi mu ne nii doo obligé di teggi léeg-léeg nga war a jëm ci kër goo xam ne mi ngi ci digg ndox mi te nag dafa am lu bees tàq mooy màggal gii ñu ñëw peut-être 15 ou 20 prochains màggal yi ci biir nawet bi lay doon. Touba ca kanam nag ne dañuy màggal te pepp ndox du taxawaalu biir Touba. defee wuñ ko seen xel dañu wut ay ingénieur yoo xam ne seen xam-xam ci loolu rek la màcc. gars yi ci génie civil te loolu maa ngi koy lancer un appel aux mourides mooy képp koo am ne sa xam-xam màcc na jëm ci dara fexeel ba waa Touba xam la buñ la yittewoo. mën a xam ne murit sàngamkat addiya xam-xam yor na ko ci domaine sàngam donc ñooñu bi ñu ñëwee ba defar devis yi def étude de projet yeeg yooyu dañ xool ne am na zone yoo xam ne dañuy def canalisation mu dem directement ci station d'épuration yi am zone yoo xam ne dañuy gas ay fosses perdues pour bu ndox mi ñëwee ñu def ay tuyaux mu walangaan dem ci biir am zone yoo xam ne dañ fay installer ay pompes jënd pompe yi carrément installé ko fa. bu ñëwee ñu manque ko mu jeex. utal ndox mi yoon. tali yi nga xam ne amoon na ay toj-toj ak ñab-ñabal ñu defar ko ba ndox mi aussi mën a circuler te du yàq dara. donc lii dañ koy lancer le 8. ñuy ñaan murit yépp nag waxuma la yi ne bitim réew waaye murit Sénégal yi xajuñ ci. xajuñ ci du tout. matu leen ngoon xaalis lañ soxla xaalis. mooy énergie bi njëkk. wallaahi à défaut. kuy jaay ciment li ñu soxla ci ciment peut-être ëpp na àgg na 240 tonnes. soxla nañu fer. soxla nañu béton. soxla nañu ay mètres cubes de sable. soxla nañu aussi logistique mooy camions yi ak pelleteuses yi ak nivelleuses yi ak yi nga xam ne dañ koy liggéeyee PVC yeeg yooyu ngir nit ñi. maanaam soit day ne xaalis wala mu nekk nature. ku yor nag entreprise boo xam ne aussi yaa ngi yëngu ci ay génie civil ak ay travaux publics ñoo ngi lay woo ñi ngi woo murit yépp yi nga xam ne ba ki nga xam ne moom kattanam ci 1000 francs dong la yem. mu joxe ko te xam ne sax ci yëf yi la bokk. ci jàpp la bokk waaw. Touba ci kanam moom naqari wu ñëw jot. merci beaucoup Ceddo Mouride Sadikh. defe naa waxtaan bi amoon na solo. Papa Omar maa ngi lay sant bu baax di la gërëm. li nga sam sañ-sañ yi tey mënoon nga ma ci utaaleel rek. waaw Pape Sidi dinaa la booleel parce que Rijaal moom comme ni sama baay Ceddo mu solo. wala Ceddo yuppil. non comme ni mu solo ni mu sama tailleur bi. Rijaal yi mbaam de lan ma monteel ci tabaski bi.
waaw loolu am na ku ma yónnee sax pour ma laaj la en fait loolu nu mu demee. mbaam leneen ma monté. metti na de man fan ñetti at a ngi nii man damay bañ a wax ñu ne mbaam bi daf maa metti. man ñeenti at a ngi nii palaatu dooma daal lañ ma monté. sama tailleur mi ngi waaj a lancé benn collection été boo xam ne comme ni Ceddo Murid Sa di solo noonu lay solo. muy Rijal Couture di ko gërëm numéro bi di 77 328 41 75 77 328 41 75 Rijal maa ngi lay ñaan nga jox benn yëre bu baax addi Ceddo Murid Sa di. bu loolu weesoo maa ngi lay sant bu baax di la gërëm. Ceddo Murid Sa di nekk nit koo xam ne sénégalais yi bëri. ginnaaw bi ñu ko fi dalalee bi jiitu dañu kontaan démb sax maa ngi sant bu baax di gërëm sama xarit Mor mi nga xam ne dama ko woo ma expliquer ko mu ne ma bu dee Ceddo la moom amul problème donc du coup ñu ngi koy gërëm moom itamit xam naa vendredi inchallah il sera là pour être notre invité pour parler de cette plateforme ce sera inchallah pour aljuma Ceddo maa ngi lay sant bu baax di la gërëm ci disponibilité bi te it li ma la wax léegi dinaa ci taxaw dinaa ci def sama kéemtalaay kattan Ceddo Murid Sa di bien wu Sénégal la Ousmane Sonko bien wu Sénégal la coow li mën naa bëri ci ñi xamul waaye dinaa ci def sama kéemtalaay kattan ba yéen ñaar ngeen toog ndax da ngeen a war a ànd nag de booy yi nag xam nañ ne man damaa tul parce que booy yi buñ masaana song nit balaa 24 heures ñu ne déposer les armes cible à terre man yëngaluñ ma de damaa da wuy ma ne leen damaa tul ab da ngeen di mbalagante beaucoup téléspectateurs yi inchallah bu àndeek dogal yàlla ñu ngi leen di jox rendez-vous ëllëg d'ici là passez d'agréables moments en compagnie des programmes de la 2STV Alaaji Tal Ngol Ngol mu ngi ñëw léegi ngir wéyali ak penc mi ci réew mi ak lan koy waxtaan ak Alaaji Tal Ngol Ngol jaa ngeen jëf. Du nouveau sur la 2STV. Bonjour à tout le monde, bienvenue dans votre émission Matin Bonheur. Matin Bonheur, votre émission matinale qui vous donne désormais de bonnes